أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والقاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ñu ngi sant yàlla dëgg-dëgg sant ji julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ubbi bépp xéwal bi mu ko ubbee moo ci jiitu ba dajal bépp xéwal sedd ñépp ci lu dul seen mérite waaye ci tabeem ak mbaax ak yàlla di ñaan yàlla ngir màndeem yàlla na yokk ci kaw Cheikhu Tidiane yi ak mbooleem ko Cheikhu Tidiane gërëm yàlla na yokk ci kaw Cheikh Ibrahima Niass ak mbooleem ku bàyyi gërëm ngir màndi loolu yàlla na yokk ci kaw Mawlaaya Alhaji Cheikh Omar Touré radiallahu anhu ak Seydi Aliou Cissé ak seeni àndandoor ci yàlla may ndokkeel suma bopp di ndokkeel mboolemi jullit ci weer wu màgg wii li tax weeru koor màgg nag du luñ mën a xam ba dajal ko alquran wax na lépp waaye ñépp dégguñ lépp sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax na lépp boroom xam-xam yi tafsir neen ko wax ci seen kéemtalaayal kàttan bokk na ci li tax weeru koor foor mooy yàlla daf ko jox turam te ñu ne turandoor dafa foor toujours ma di ko nettali dafa am mbokk mu tuddee Cheikh Mahi Cissé doom bi nga xamee ne xale bi jot na jàngi mu ne ko loo bëgg a jàngi alquran wala français xale bi na ko alquran mu forcé ko yóbbu ci français bi xale bi bañ mu ñëw di ko wax Cheikh Mahi Cissé Cheikh Mahi na ko bu dee mën nga ko tuddee te muy dëgg dina xàmmee dëgg ak caaxaan su fekkee ne nag Cheikh Mahi Cissé nga xam ne leer nañu ne du yàlla jaamab yàlla la du yonantu ndax yónniwuñ ko ci ñun dañu am njort bu rafet ne wàlliwu yàlla la moom leen mën a tuddee nit mu xàmmee dëgg ak lu dul dëgg rawatina yàlla mi jël weer yépp tuddee ko leneen mu jël ramadaan tuddee ko boppam ramadaan ci tur yàlla yi la bokk du rekk lim ko tuddee moo tax mu am solo boo bëggee xam solool tur dangay fàttali ko bés bi yàlla defee assemblée bu rëy bi joxe ndigalam yu gàtt yi bi mu laajee malaaka yi den ko ne subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana ñun tudd neen sa sell yow yàlla mi nga xam ne ñun mënuñoo xam dara lu mooy yow yaa ñu ko xamal bi muy jox doomu aadama bi nga xamee ne ñépp ñu ngi woon ci biir yonent yàlla aadama tur la ko jox daf ne wa alama aadama asmaa kullaha su fekkee ne nag dama la bëgg a jox exemple yonent yàlla aadama nan la nit yépp nekkee ci moom xoolal architecte bi defar tabax bi gën a gudd balañ koo tabax bi mu taxawee tabax bi mu ngi ci biir xelam waaye foofu mënoo gis tabax bi kon ñun ñépp ñu ngi woon ci aadama bi ko yàlla di ko naan xamal naa aadama turi bépp lëf yonent yàlla aadama nag comme yàlla loolu la ko joxoon doomu aadama dem ba mën a defar tey li nga xam ne yéen a ma ci seetaan ma ciy wax yàlla waxutoon xamal naa aadama technologie moo tax turandoor foor yàlla dafa jël weer bi tuddee ko boppam bi nga xamee ne laata mu ñuy santu or yàlla buur bu màndu la buur bu mat la ndax daf ñu àtteloo ci kaw suuf ba pare laaj ñu balaa ñuy ñëw ci suuf ne alaysa allahu bi ahkamil xaakimina ñépp ne balla yàlla tiyaabooy bépp jëf daf ko defar ba pare door a defar jëf ji xam nga léegi-léegi doomu aadama liggéey looloo du la fay yàlla nag dafay teg lim la war a fayee ba pare door laa liggéeyloo mu yónni malayka yépp pour ñu dem indil ko tiyaabooy weeru koor kenn ci malayka yi àttanut ko ku dem rek
yëkkati ba sonn doo àttan nga ñëw. mu boole malayka yépp yónni leen pour ñu indil ko tiyaa booy weeru koor. malayka yépp dem yëkkati ba sonn mënuñ koo yëkkati. yàlla ne bàyyi leen képp ku oor ngir suma jëmm ji sellal ko xaalisan li wajhillaahil karim man maa koy fayal suma bopp. lan moo tax nag weeru koor am daraja jooju bari na luñ ci wax waaye ma coppi ci lenn rekk wax ci ndax wax lépp yàlla rekk moo ko mën moo ko def te dafa junj. ndax alquran juróom benn junne aaya la juróom benn téeméer juróom benn fukk ak juróom benn 6666 6667 waaye di nga gis nit ku ñëw tafsir bi ëpp alquran. xam nga ngay leeral li ngay leeral ëpp mbir mi kon yàlla dafa junj comme yàlla moo xam lépp nag te junj lépp ñun mënuñoo dajal lépp. bokk na ci li ñuy jukki ci li tax weeru koor am daraja ji mu am mooy nurulu bi ngay nurulu yàlla. yàlla du sëy du am bànneexu sëy moo tax lam yalid walam yulad. yàlla du lekk du naan. yàlla waxam du bari te waxam lépp am solo ñu aaya la wax ju bari ci weeru koor aaya la wax lu dul lu am solo. te arifina billahi yi den wax ñu ni yàlla ci boppam lañu jëlee. bim ñu jëlee ci boppam dafa def ci ñun ñeent yoo xam ne moo ñu séparé ak yàlla moo ñu utaleeg yàlla. benn mooy lekk ak naan. ñaar mooy bànneexi sëy bu góor di am ci jigéen jigéen di ko am ci góor. ñetteel ba mooy nelaw ñeenteel ba mooy wax. ci waa kër Baay Ñas soo demee di tarbiya ji den lay wàññiloo lekk ak naan bàyyi loola sëy wàññi loola wax lu dul la nga war a wax wàññi loola nelaw noonu ngay dëñee ci aadami yetu dem ba delluwaat ci sa borom taxaw ne man maay yàlla wala yàlla taxaw wax ne maay yàlla ci yow nit ki. kon weeru koor foor na bi ngay nuru lu yàlla. lii moo tax yàlla ne jaam bi digal naa ko bépp jaamu mu def ko ma nuruloo ko suma jëmm ñi mu def ko lii moom yooni kenn nekku ci maa koy fayal suma bopp. moo tax Baay Ñas bokk na ci xutbaam mi mu wax ne képp ku oor weeru koor guñ nangu fii ba beneen weeru koor lépp loo def yàlla daf lay baal. Baay Ñas nag waxut wax ji ngir mooy Baay Ñas dafa wax ji ngir daf ko fekk ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon nga oor weeru koor yàlla nangu ko gërëm ko fii ba beneen weeru koor loo def yàlla ne suma yoon nekku ci. te yàlla nekkut buur bu ñuy laaj lu tax kenn moo ko doon laaj te làmmiñ ba leerut mu yonent yàlla Muusa. te laajut ko ngir dëgërante moom bopp daf ko laaj ngir yàlla moo ko teralee mu mën a dégg waxi yàlla ba tey mbaax ak yàlla feeñ. buur boo xam ne nag moo tëral ne lii bàkkaar la lii tiyaabo la soo defee lii ma baal la su ma la baalee ba next year lépp loo defati duma la baal léegi nag nan ngay amee weeru koor bu baax. mooy su fajar gi xare dootoo lekk dootoo naan ci bëccëgi weeru koor bi nga jéem a oral sa bépp cër fexe ba bum def lu xaram bu mu wax lu xaram. soo génnee foofu nga jéem di sàbbal yàlla sa kéemtalaayal kàttan lii soo ko defee ba weeru koor bi jeex nga génnee sa murum koor su dee daf la war dalalal sa xel te gëm ne yàlla nangul na la ndax buur la boo xam ne du toppante du fayuwante ku mun a jéggale la te bunti jéggale mu ngi ko ubbi waxtu bu nekk. may wax ak suma mbokk yi nga xam ne man ak ñoom ñoo em daraja mooy ñun ñi nga xam ne ay bàkkaarkat leen defkati lu ñaaw leen
waxkati lu ñaaw leen foofu leen toll. maa ngi wax ak ñooñu ne neen mooy tënde ko koor di waxtaan ak ki nga bëgg surtout vidéo call. sëriñ ustaas boroom xam-xam bu la layal ne dagan na mënut laa indil garantie ne sooy def vidéo call sa xel du dem ci jigéen ba nga kuddal ba sa spam tuuru wala ba nga am mbégte ci bànneexu sexe. loolu kenn mënut la ko garantie. li nga xam ne dafa leer nag yàlla daganal ko loolu leer na nañ. li nga xam ne dafa xaram yàlla xaramal ko leer na nañ. li leerul mooy diggante bi. waxuma dafa xaram waxuma dafa dagan dama ne neen ko moytandiku. neen moytandiku teg sante bu jublu ci wàllu mbëgg rawatina koo takkut xanaa ku mën a def bàkkaar fukki weer ak benn nga war a rus yàlla. seytaane nag den wax ne den koy takk weeru koor. man damay laajte nag ñetti façon la. laajteeb weddi laajteeb saxal laajteeb ñàkk a xam suma laajte bii dafay weddi. laajte weddi mooy li ñu waxoon yonent bi xanaa du yàlla la yónni loolu mooy gëmuma la. laajteeb saxal mooy nga ne kii du Abdou Aziz Ka kii du Ismaïla Fall laajteeb dëggal la ndax dëgg-dëgg xam nga ne kooku Ismaïla Fall la. laajteeb weddi laajteeb saxal wax naa laajteeb weddi. laajteeb ñàkk a xam mooy salaamaaleykum bro nakam yaa ngi fay ban yoon mooy dem Serekunda kooku xamut. ñu ne dañuy jàpp seytaane kon dëgg-dëgg lépp lu seytaane di def warut a am te bépp bàkkaar bu doon am lu dul weeru koor dina am biir weeru koor. kon damay nangu ci lu ñuy wax ne seyaatiin yi la ñuy jàpp waaye seytaane kenn du ko tënk. waaye laa kulli xaal dinañ tënk seytaane ak duñ ko tënk du masala bi. masala bi mooy bul faale ki lay wax ne suma raka ji bu ñu jaay naa feexa booy son mu ngi kuwul booy ñun xam ne la doo daan julli waaw waaye jéemal a julli. man mii Cheikh Ahmed Cissé bokkoon naa ci jullit yi sàggan di sàgganee seen waxtu julli juróom. dina daan toog juróom benn weer wala lu ko ëpp duma julli te awma ngànt du wéradi du ñàkk a xam ne yàlla mu ngi fi du ñàkk xam-xam ne julli daf ma war waaye topp suma bànneexu bakkan ak wàccee seytaane suma bopp mu di ma dëri ci yoon bi ko neex. waaye alhamdulilah ci mbaax ak yàlla ginnaaw tuub yàlla nangu na ko ba dinaa julli juróom fukki ràkka ci bés ngir luñ rafetal la ci ñooñ tarixa tijaan yi te sunna dëggal na loolu. kon soo jubloo yooni baax bul faale ki lay téye naan la xam neen la doo dara nekkoo dara moom nekkut di ko wax seytaane moo lay sànni xeer yooyu pour nga tayal pour nga dellu ginnaaw. may wax ne suñu lekk jaralee toog ba xaar xëdd niñ muñee woon xaar xëdd ngir suñ biir bi neen ko muñee xaar julli ngir dundal suñ ruuxu gi. biir dafa am sañ-sañ boo xam ne lu mu bëgg daf koy wax luñ ko xañ mu jooy foo ko fekk mu ngi xeex raaytam waaye du kilifa ci jëmm ji li ci gën a am solo mooy ruuxu gi moom dara safut ko lu mooy laa ilaha illa allahu wala lu jokk ci laa ilaha illa allah muy muhammadu rasulullahi. su paasee ruuxu gi xol bi moo ci am solo xol bi nag dara mënul koo dundal lu mooy tudd yàlla ak fàttaleku ko ak tudd lu mel ni tudd yàlla. su paasee loolu mooy bakkan bi moom mooy sa noon moom nga war a xeexal. léegi biir bi moom soo lekkut dina tayalloo tànk du mun a dox dina tayalloo loxo du mën a yëkkateku dina tayalloo xol du neex léeg-léeg nga gis ko xiif mer moom fayda la am te su feesee mu tayalloo jëmm yépp nekkaay leen ñu noppale ko fees naa su xiifee ne indil leen ma lekk dama xiif mënumaa muñ mbooleem cër mën naa muñ ba mu des awra ak biir ak làmmiñ xol bi mun ngaa ñàkk a tudd yàlla sax mu muñ li nga tuddoon yàlla des fa ba suñ la waaree nga jooy waaye biir bi
su xiifee léegi jàmbat ko léegi, su suuree léegi wane ko léegi. làmmiñ bi kon pëy mi ak làmmiñ bi la yonantu noonu boo ko sàmmee ma téyel la aljanna, soo ko sàmmee ma xettali la, ma dimbali la. kon waxtaan bi mënut a bari ndax boroom xam-xam yi ñu ngi waxtaan lu ne ci xam-xam. waxtaan bi mënut a romb fii ndax suñu xam-xam dafa suufe, waaye xam naa ci lu wér, ci lu wóor ne yàlla ku bëgg tuubkat yi la, te ku tuub dina la dimbaleel boppam. xam naa ci lu wóor ne borom bu taaroo ni yàlla, buur bu baaxee ni yàlla, buur bu mun a jéggalee ni yàlla, buur bu tabee ni yàlla, buur bu yaatoo ni yàlla, ci yàlla rekk leen ko am. bu la kenn teree jublu yàlla, bu la kenn teree topp yàlla, bu la kenn teree bëgg yàlla. doomu aadama yépp suñ dajaloo woon te la tàccoo ko tagg te yàlla taggut la amul njëriñ. su la ñépp doon xas te yàlla nangul la boppam am na njëriñ. te yàlla du nangu pexe, du nangu lu dul lu dëgg, ndax moom mooy xàqu. weeru koor ñëw na, weeru sippeeku la ci mbooleem ñaawteef, weeru defaru la ci bépp baax, weer la boo xam ne lépp lu jamono métti métti kër goo dem lekk des, lépp lu nit soxor soxor bu yeggee ci weeru koor mën a maye. weer la boo xam ne bu ñu rëccee déwén rek am na ñu dul jeexal weer bi, am na ñu ko fekkewul, am na ñu dul fekkee déwén. ñu ne nit nag yaay sa buuri waxtu, waxtu bi nga nekk waxtu boobu yaa ko moom. lu démb du sa waxtu fekkee woo ko, lu ñu la ci nettaliw du sa cër. suba den la koo dégg óorul ndax dinga ko fekkee, boo ko fekkewul perte nga, waaye tey yaa ko moom. comme tey nag yaa ko moom, te yàlla sax su doon waat ci waxtu yu teew lay wax, wa layli wa nahaari wal asri. kon waxtu biñ moom tey nañ ci sàbbal yàlla, neen ko ci bëgg, neen ko fuuglu. yàlla soo ko jege-jegaloo mu jege la, soo ko bëgg-bëggloo mu bëgg la, soo ko rus-rusloo mu rus la. te moom xam na lépp, waaye du fay lépp, du topp lépp, ak a mën a jéggale. kon weeru koor mu ngi noonu. munoo jàng alquran del déglu alquran. munoo jàng alquran laa ilaha illallahu moo gën jàng alquran. wax ko lu mu bari bari mu gën a baax. astaghfirullah baril ko lu mu bari bari mu baax. astaghfirullah ku koy def di nga am jàmm, di nga am njëggalal yàlla, di nga am yërmande yàlla, di nga am wéetaay yàlla, maanaam yàlla dina la dimbaleel boppam. di nga mucc ci rëy, di nga mucc ci réer, di nga mucc ci rus, te di nga am yàlla, te di nga am wërsëg. yàlla sax wax na ci alxuraan ne su ngeen ma jéggaloo ma wàccee taw, ma may leen doom yu góor. kon neen di jéggalu yàlla. soxlawuloo xaar ba weeru koor ñëw nga bëgg a jàng pour xam nooy jaamoo yàlla, time amut. nekkal ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi as far as you can. soo defee laa ilaha illallah 100 times, lu àdduna bi bari bari ci asamaan si ba suuf, kenn gënul la lu dul ko wax laa ilaha illallah lu ëpp li nga ko wax. kon yàlla yombal na boppam, te yonentu ñëwul ngir indi jafe-jafe, dafa yombal diina lislaam. maa ngi ñaan yàlla, yal na yàlla bugguñu, yal na yàlla rus ñu, yal na yàlla soppuñu, yal na yàlla jéggal ñu, yal na ñu taf ci boppam bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. ci barke Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, ci barke Baye Niass, barke Cheikh Oumar Touré. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.